asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fanweeri fan ci weeru diggu tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fanweeri fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp ba mu des ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanu bis bi yow yàlla mi aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na laysa al muminu alladi yashbau wa jaaruhu jaai. nekkul aji gëm waa ji nga xam ne day lekk ba suur te ab dëkkandoom di xiif. xadis bi Buxaari moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal ñeent fukki simili, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñeent fukki simili, gee ñaar fukki waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, di so fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.